أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen ngi seen canal Nahwu wal I'rab. canal bi nag dañ fi faral di fi jox ay leçon li jëm si nahwu ak i'rab spécialement pour loolu kese la. fekkente ne loolu yittal na la ñu ngi leen ñaan nga abonné wu nga dooleel chaîne bi nga partager vidéo yi ak say xarit bu ko defee bépp vidéo bu ñu mën a dugal si biir chaîne bi incha allah rabbi nga mun see jot. bul fàtte tamit su fekkente ne am na looy laaj mën nga kaa bind si commentaire yi incha allah rabbi nañ la tontu. bu ko defee si leçon tey nag ñu ngi si ahwaalul binaa'i al amri fiilul amri. أحوال البناء الفعل الأمر إن شاء الله ربي سنتكلم عنه عن قريب. bu ko defee suñu leçon bi passé ñu ngi woon si أحوال البناء الفعل الماضي jàng nañ ko si ginnaaw. أحوال البناء الفعل الماضي mooy suñu leçon bi passé waaw mooy suñu vidéo bi passé si lañ nekkoon. indi nañ si ay i'rab yu bëree bëri. j'espère que bind ngeen i'rab bi te tamit yéen a koy jàng. i'rab moom boo ko bëggee mokkal bu la kenn nax danga koy bind di ko jàng waaw boo bañuy tricher. mais boo bëggee nag mun i'rab kon waya yooyu moom nekkul i'rab. waaw par exemple ñu ne la zahabtu wala zahabta wala zahabna ñu ne la i'rab bi nga ne fi'l ak fa'il rek nga pare si te alors que du nekk loolu mooy i'rab bi. i'rab bi xaqiqa bi فعل ماضي مبني على الفتح مقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال محل بسكون عارض كراهة توالي 4 متحركات فيما هو كلمة واحد والتاء فاعل مبني على الدم في محل رفع ولا nga ne والتاء فاعل مبني على الفتح في محل رفع ولا والتاء فاعل مبني على الكسر في محل رفع. yooyu jàng nañ ko ci ginnaaw waaw nga xamee ko noonu. kon moo tax ma leen di soññ chaque jour i'rab bi na ngeen ko bind. moo tax ma jël sama temps tamit man tamit di ko répéter waaw pour ngeen mun kaa comprendre bu baax a baax. waaw bu ko defee ngeen am si lu bëree bëri ngeen si xam. loo leen si comprendre tamit na ngeen ko bind si commentaire yi. loo leen si comprendre bind leen ko si commentaire yi. waaw incha allah rabbi nañ leen tontu. léegi mu ne la nag ahwaalul binaa'i al amri. fiilul amri nan lañ koy tabaxee. fiilul amri si lan lañ koy tabaxee xam nga jàng na si ginnaaw fiilul maadi ñu ngi koy tabaxee si fata. léegi fiilul amri nag ñu ngi koy tabaxee si ñetti si yii nii misaal yi mu lay wax. fiilul amri daal mabni ala sukun la. fiilul amri mabni ala sukun. waaw fiilul amri daal mabni ala sukun daiman imma lafzan aw taqdiran. fiilul amri mabni ala sukun lay nekk. imma mu nekk lafzan nga wax ko nga ne idrib xam nga idrib fiilul amri mabni ala sukun ngay wax boobu lafzan la. wax nga sukun bi nee nga idrib mooy sukun bu nekk si baa bi nga ne idrib. comme fii mu ne nazif tamahal istami gis nga si yii yëpp fiilul amri mabni ala sukun ngay wax. fiilul amri mabni ala sukun kon sukun bi lafzan la danga kaa wax te feeñ na tamit. moo tax mu ne al fiilul amri mabni ala sukun daiman. fiilul amri daal mabni ala sukun daiman. sukun bi nag imma lafzan mun naa nekk lafz nga ne idrib wala nazif wala tamahal wala istami. yi yëpp fiilul amri mabni ala sukun. gis nga nazif sukun baa ngi si faa bi. fii tamahal sukun baa ngi si laam bi. fii nga ne istami sukun baa ngi si ayni bi. kon fii lafzan la. aw taqdiran mun naa nekk taqdir. fiilul amri tamit mun naa nekk taqdir waaye nag taqdir boobu li taxallus min al iltiqaa'i saakinayni iza tasala bihi nuunu tawkiid xafifatun aw saqilatun. fiilul amri dina nekk taqdiran bu fekkente ne nag nuunu niswatu dugg na si. nuunu niswatu am na nuunu niswatu saqil dinañ ko jàng si leçon bi. am na nuunu niswatu xafiif. yooyu yëpp nañ si ñëw incha allahu rabbi. foofu kon boo ko i'raab da nga naan fiilul amri mabni ala sukun waaye muqaddaratun ala axirihi manaa min zuhuriha istigaalu mahallin bi fathil aaridin liltiqaa'i saakinayni. noonu mooy i'raabam. boo paree nga wax wa nuunu li tawkiid
saqila wala wan nuun li tawqiit xafiifa waaw fu muy nekk nuunu tawkiid xafiifa bi moom mooy nekk fa'il yooyu yëpp nañ si ñëw insha allah si suuf exemple rek laa leen di jox waaw fi'lu amri mun na nekk lafzan aw taqdiran bii taqdiran la waaw ngeen bàyyi si xel kon léegi mu ñëw si exemple yi léegi exemple bu njëkk bi mu ne nazif asnaanaka ba'dal akli mooy na nga raxas mooy na nga soccu na nga sellal say bëñ yi na nga socc say bëñ yi na nga ko sellal na nga ko raxas lu gannaaw ba nga lekkee ba pare mooy nazif asnaanaka ba'dal akli na nga socc wala na nga raxas na nga borose sa bëñ yi boo lekkee ba pare léegi boo ko iraab nii ngay wax nazif fi'lul amri mabni ala sukun la nazif fi'lul amri mabni ala sukun jëlal sa kaye ngeen di bind waaw tey nag war xam naa moom di ngeen bind ba doyal tey insha allahu rabbi léegi waaye nag ndànk-ndànk la ñuy def ndànk-ndànk rek pour ngeen comprendre ko ma bañ a jël lu bëri jàngale lu bëri te du ngeen ko comprendre ndànk-ndànk laa bëgg a def ak yéen moo tax jël leen seen kaye ngeen jël seen temps léegi mu ne la bindal nazif i'rab nazif fi'lul amri mabni ala sukun fi'lul amri mabni ala sukun léegi bu ñu la waxee ana fa'il bi nga ne wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta parce que anta yow laay waxal yow yaay fa'il bi xam nga nazif dama ne la nazif sooy wax ak nit ne nag na fekk nit ku mooy ku góor ngay waxal bu fekkente ne ku góor ngay waxal da nga naan ko nazif tamahal istami mais bu fekkente ne jigéen ngay waxal da nga naan nazifi yooyu yëpp nañ si ñëw insha allahu rabbi yooyu yëpp ay code la bu fekkente ne jigéen ngay waxal da nga naan ko nazifi boo koy digal dara da nga naan ko nazifi tamahali istami noonu ngay wax kon yaayul muxaatabati moom nga si dugal yaay waaw yooyu yëpp nañ si ñëw insha allah rabbi comme agliqi rattibi ihfizi iftihi yooyu yëpp nañ si ñëw insha allah rabbi booy wax jigéen mais nag fii fekkente ne góor ngay waxal na nga naan ko nazif nee nañ nazif fi'lul amri mabni ala sukun wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta asnaanaka mooy maf'ulun bihi mansubun baada mu nekk zarf baada mudaaf al akli mudaafun ilayhi nazif fi'lul amri mabni ala sukun wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta asnaanaka asnaana maf'ulun bihi mansub asnaana mudaaf wal kaaf mudaafun ilayhi mabni ala al fathi fi mahalli al jarri baada al akli baada zarf baada mudaaf al akli mudaafun ilayhi kon lii mooy fi'lu nazif asnaanaka baada al akli ñaareelu exemple bi mooy misaal bi mu ne la tamaxal fii sayrik tamaxal fii sayrika boo ko iraab tamit moom ak iraabu nazif benn la danga naan tamaxal fi'lul amri mabni ala sukun fi'lul amri mabni ala sukun wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta fi sayrika fii xarfu jarin nga wax fii xarfu jarrin sayri majrurun bi fii jaar majrurun wa alaamati jarrihi kasratun zahiratu fi axirihi léegi sayri mudaaf alkaafun mudaafun ilayhi mabni ala alfathi fi mahalli jarri fi parce que da nga ne fii sayrika ka yow laay waxal fii sayrika kon fii xarfu jarrin sayri jaar majrurun wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi fi sayri ka sayri mudaaf wal kaaf mudaafun ilayhi mabni ala alfathi waaye fii mahalli jarri ngeen bàyyi ci xel kon lii mooy iraab tamaxal ak nazif seen iraab benn la ñetti yëpp ñetteelu exemple mu ne la fii istami gis nga istami nushal tabibi istami nushal tabibi léegi istami iraab istami fiilul amri mabni ala sukun ngay wax istami fiilul amri mabni ala sukun nazif tamaxal istami ñetti yëpp ñoo bokk iraab fiilul amri
mabni ala sukun ngay wax boo bindee benn bi rek jaru nga bind yeneen yi parce que benn bi yeneen yépp ak ñoom ñoo nuroo irab benn la waaw gis nga ñett yi boo si bindee benn irab rek jeex na ñeneen yépp ñoo si des nazif tamaxal ak istami yépp fiilul amri mabni ala sukun ngay wax fiilul amri mabni ala sukun wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta léegi nusxa mooy nekk maf'ulun bihi mansubun nusxa mudaaf at-tabibi mudaafun ilayhi waaw nusxa mudaaf at-tabibi mudaafun ilayhi kon boo xoolee ñett yi i'raab bi lafzan la i'raab bi dañ kaa wax waaw fii yëpp i'raab bi lafzan la dañ kaa wax nga dégg ko te ñu bind ko nazif sukun baa ngi foofu tamahal sukun baa ngi foofu lafzan istami sukun baa ngi foofu lafzan fii tamit noonu la fii tamit lafzan la léegi nag bu fekkente ne ay jigéen yu bari mbooloo jigéen moom ñoom nga bëgg a digal dara kon da nga si yokk nuunun niswati da nga si yokk nuunu niswat mooy damiru niswat mooy nuunu niswat nga ne istayqizna mubakkiratin ajidna tabxa taami xadzibna awlaadakunna gis nga lii bu fekkente ne nag pluriel ay jigéen yu bari ñoom nga bëgg a digal dara nga bëgg leen digal dara nga bëgg leen wax ne dem leen wala lekk leen wala sangu leen wala nelaw leen fekkente ne mbooloo jigéen la daal da nga siy yokk nuunu niswat mooy istayqizna gis nga istayqizna ajidna gis nga hazibna gis nga istayqizna mubakkiraati mooy yeewu leen gaaw leen yeew mooy teel leen yeewu mooy yeewu leen fajar istayqizna mubakkiratin léegi su may wax ak ay jigéen yu bari ma bëgg leen wax ne na ngeen teel a yeewu dama leen di wax istayqizna mubakkiratin na ngeen teel a yeewu gis nga léegi fii mu ne ajidna tabaxat taami mu ne na ngeen préparer bu baax togg gi na ngeen baaxal togg gi su may wax ak ay jigéen yu bari ma bëgg leen wax nañu togg bu baax dama leen di wax ajidna tabaxat taami loolu mooy ajidna tabaxat taami fii tamit mu ne xazibna awlaadakunna mooy na ngeen yar seen doom yi gis nga da nga leen di wax xazibna awlaadakunna na nga leen yar léegi nag boo ko i'raab da nga naan istayqiz fiilul amri mabni ala sukun la gis nga istayqiz sukun baa ngi fii si am nga normal istayqiza nuun bi nuunu niswatu la fii tamit ajida na nuunu niswatu la xazib na nuunu niswatu la kon yii lañuy wax nuunu niswat mooy nuunu rak bi normalement dañ ko see yokk kon istayqiz fiilul amri mabni ala sukun baa ngi ndelu xullee bor gis nga istayqiz fiilul amri mabni ala sukun litisaalihi li nuunu niswatu léegi wan naa mooy nuunu niswatu bi moom mooy damirul niswatu la wan naa damirul niswatu fa'il mabni ala al-fathi fi mahalli rafi wan naa moom nga wax damirul niswatu fa'il mabni ala al-fathi fi mahalli rafi mubakkiratin moom mooy nekk maf'ulun bihi mais nag waxul mubakkirata de mubakkiratin la wax mubakkiratin ngeen bàyyi ci xel loolu mooy xalaqallaahu samawaati comme xalaqallaahu samawaati boo ko i'raab da nga naan xalaqa fi'lul maadi allahu fa'il marfu'un gis nga samawaati waxul samawaata te déedéet samawaati lay wax xam nga lu tax da nga naan samawaati maf'ulun bihi mansubun waaye wa alaamati nasbihi kasratun niyaabati anil fatha li annahu jammu annas salim moom kasra moom lay nasba moo tax nga naan fii da nga naan mubakkiraatin kon mubakkiraatin maf'ulun bihi mansubun waaye wa alaamati nasbihi kasra gis nga mubakkiraatin wa alaamati nasbihi kasra waaye niyaabati anil fatha kasra bi moom moo remplacer fatha bi mu waroon nekk fii mu ne mubakkiraata loon la waroon wax mais kasra bi moom mooy remplacer fatha bi mu ne mubakkiraatin niyaabati anil kasra li annahu jammu annas salim parce que jammu annas salim la mooy jammu annas salim pluriel jigéen la ay jigéen yu bari la mooy jammu annas salim mbooloo jigéen la bu nekkee mbooloo jigéen mu annas da nga naan mubakkiraatin waaw bu fekkee dafa jigéene nga def ko mbooloo da nga naan mubakkiraatin comme benn oto nga ne sayyaaraat gis nga sayyaaraat voilà loolu mooy i'raab bi
ma baamtuwaat ko istayqiz fiilul amri mabni ala sukun wan nuun damirul niswati ngay wax damirul niswati fa'il mabni ala al-fathi fi mahalli rafi mubakkiratin mooy nekk maf'ulun bihi mansubun waaye wa alaamati nasbihi kasratun niyaabati anil fathati li annahu jam'u annasi saalim ngeen bàyyi xel yooyu yëpp nañ si ñëw insha allah rabbi bi tamit noonu la iraab bam benn boo si bind ñett yi boo si bind rek benn la ñett yëpp ñoom ñoo yem comme ñett yi njëkk yi ak ñett yi tamit benn la gis nga fii mu ne ajitna dabxa taam gis nga boo ko iraab da nga naan ajit fiilul amri mabni ala sukun wan naa bi mooy damirul niswati fa'il mabni ala sukun mabni ala al-fathi fi mahalli rafi ngay wax mabni ala al-fathi fi mahalli rafi dabxa mooy nekk maf'ulun bihi mansubun dabxa mudaaf at-ta'aami mudaafun ilayhi ma baamtuwaat ko bind leen ko ajit fiilul amri mabni ala sukun ajit fiilul amri mabni ala sukun wan naa mooy jubur naa bi moom mooy damirul niswati fa'il mabni ala al-fathi fi mahalli rafi mabni ala al-fathi fi mahalli rafi dabxa mooy nekk maf'ulun bihi mansubun dabxa mudaaf at-ta'aami mudaafun ilayhi ngeen bàyyi si xel fii tamit noonu la mu ne la xazibna awlaadakunna boo ko iraab da nga naa xazib fiilul amri mabni ala sukun xazib fiilul amri mabni ala sukun na damir naa bi moom mooy nekk damirul niswati fa'il mabni ala al-fathi fi mahalli rafi awlaadakunna mooy nekk maf'ulun bihi mansubun awlaadakunna mooy nekk maf'ulun bihi mansubun ngeen bàyyi ci xel kon ñett yi gis nga fiilul amri fii nii bi taqdir la dañ kaa taqdir bi fiilul amri bi mabni ala sukun la mais bu fekkente ne waaye fa'il bi mooy jubur naa bi mooy damirul niswati bi ngeen bàyyi ci xel damirul niswati moom mooy nekk fa'il bi waaw kon lii mooy iraab istaqizna ajidna hazibna booy digal ay booloo jigéen noonu niswati nga si yokk damirul niswati mooy noonu niswati nga si yokk nga ne istaqizna ajidna hazibna bu fekkente ne fii nga ne nazifna tamahalna istami'na waaw fii akrimna izhabna ukhrujna noonu nga koy jàppee kon booy digal ay jigéen yu bari noonu niswati nga si yokk waaw bu fekkente ne benn jigéen la tamit fekkeen benn la dinañ si ñëw yooyu dinañ la wax nan nga koy waxee waaw bu fekkente ne ay benn góor ngay digal da nga naan ko nazif wala tamahal wala istami bu fekkente ne ñaari góor la da nga leen di wax nazifa tamahala istamia kon da nga si yokk aliful isnayn bu fekkente ne ay góor yu bari la mbooloo góor yu bari la da nga leen di wax nazifu tamahalu istamiu loolu ngeen di wax istamiu da nga si yokk waaw mooy waawul jami bu fekkente ne ay jigéen yu bari la da nga naan istayqizna comme nuñ ko waxee fii ajidna hazibna nga da nga si yokk nun damirul niswati mooy booloo jigéen léegi fii mu ne la fii léegi nag lii mooy damirul niswati boo xoolee fii dana istaqizna ajidna hazibna bokkut ak yi fii nuun bi nuunu tawkiit lañ koy wax nuunu tawkiit booy wax ak nit te lu nga koy wax nga koy junj nga koy soññ pour mu def lu nga koy wax loolu la ñuy wax damirul yaani nuunu tawkiit loolu la ñuy wax nuunu tawkiit booy wax ak nit nga koy junj pour mu taxaw lu muy def nga ko si gën a junj nuunu tawkiit nga si dugal nuunu tawkiit nag am na nuunu tawkiit saqil ak nuunu tawkiit xafiif gis nga tajannabanna ashiranna uxrujanna yooyu nuunu tawkiit saqil lañ koy wax gis nga boo xoolee nuun bi dafa sidd tajannabanna ashiranna uxrujanna gis nga yii la ñuy wax nuunu tawkiit saqil nuunu tawkiit xafiif nag moom day sukun gis nga ihfazan ahsinan aw xidan gis nga yii la ñuy wax nuunu tawkiit xafiif mais bu ne tajannabanna ashiranna uxrujanna yii nuunu tawkiit saqil lañ koy wax nuunu tawkiit saqil bi ihfazanna ahsinanna ihfazan mu ne ahsinan
awqidan mu sukun nuun bi am sukun boobu la ñuy wax nuunu tawkiid alxafiif gis nga nuunu niswat nag moom day fata gis nga nuunu niswat day fata gis nga istaqiz na ajid na hazib na yii la ñuy wax nuunu niswat fii nuunu niswat moom mooy nekk faa'il mais bu nekkente nuunu tawkiid nag moom nuunu tawkiid am na nuunu tawkiid saqiila ak xafiifa nuunu tawkiid saqiil moom mooy tajannabanna aasiranna uxrujanna izhabanna ishrabanna nazifanna tamahalanna uxrujanna ijma'unna aghliqanna ihfazanna rattibanna c'est-à-dire bari na daal pour ngeen comprendre ko yii la ñuy wax nuunu tawkiid saqiil léegi nuunu tawkiid xafiif nag moom la ñuy wax ihfazan ahsinan awqidan moom day sukun comme idriban uxrujan akriman iftahan aghliqan rattiban ihfazan nazifan tamahalan yooyu la ñuy wax nuunu niswat as xafiif moom day sukun léegi nag ñu indi iraab bi boo ko iraab da nga naan exemple fii mu ne tajannabannal mizahal kasira tajannabannal mizahal kasira booy wax ak nit nga ne ko tajannabannal mizahal kasira mooy na nga moytu foo bu bëri mooy caaxaan bu bëri daal waaw al mizahal kasir mooy caaxaan bu bëri na nga moytu caaxaan bu bëri waaw da nga moytu caaxaan bu bëri loolu mooy tajannabannal mizahal kasira da ko see junj booy junj nit si dara loolu da nga naan noonu tawkiid nga indi da nga naan tajannabanna waaw mu leer na leen waaw boo mu xam na ni yow lu ngay wax ni yow lu nga koy soññ ni yow loolu lu diis la si yow waaw lu la yitteel la waaw boo koy wax dara lu xamante ne lu la yitteel la noonu tawkiid nga indi soit nga indi noonu tawkiid saqiila wala xafiifa fii noonu tawkiid saqiila moom la indi mu ne tajannabannal mizahal kasira fi mu ne ashiranna ixwaanaka bil ma'ruf na nga nekk ak say xarit si lu baax na nga nekk ak say xarit si lu baax na ngeen nekk si lu baax waaw na ngeen nekkandoo na ngeen àndandoo bu rafet loolu mooy ashiranna bi ixwaanaka bil ma'ruf fii mu ne uxrujanna ilal xuquul na ngeen génn dem tool ya uxrujanna ilal xuquul génn leen dem tool ya gis nga yii yëpp dafa nekk loo xamante ni lu ko yitteel la moo tax mu ko si soññ moo tax mu indi noonu tawkiid saqiila léegi boo ko iraab tajannabanna danga naan exemple aqdim yaa Xaalid foofu amul noonu tawkiid amul benn noonu aqdim fi'l amri mabni ala sukun léegi bu ma waxee aqdimanna yaa Xaalidu gis nga aqdimanna kon loolu noonu tawkiid dugal naa si noonu tawkiid aw ma dugal si noonu tawkiid xafiif ma ne aqdiman gis nga aqdim dugaluma si benn amul benn noonu tawkiid su ma si dugalee noonu tawkiid dama naan aqdimanna gis nga aqdimanna tajannabanna asiranna uxrujanna noonu tawkiid daa si dugal su ma si dugalee noonu xafiif noonu tawkiid xafiif kon dama naan aqdiman gis nga ihfazan ahsinan awqidan ngeen bàyyi si xel te saafaran gis nga yooyu yëpp mooy seen waznu léegi boo ko iraab da nga naan tajannabanna fiilul amri mabni ala sukun ngay wax fiilul amri mabni ala sukun waaye nag taqdir la jàng nañ si ginnaaw fiilul amri am na lafzan imma lafzan wa imma taqdiran fiilul amri imma lafzan lañ jàngoon wa imma taqdiran fiilul amri imma lafzan wa imma taqdiran moom lañ jàngoon si ginnaaw léegi boo ko iraab da nga naan tajannabanna fiilul amri mabni ala sukun muqaddaratun ala axirihi mana min zuhuriha istigaalu mahallin bi fathil aaridin liltiqaa'i saakinayni xam nga dane tajannabanna boo xoolee tajannab la waroon wax tajannab la waroon wax tajannab bi fathil aaridin liltiqaa'i saakinayni mais boo ne tajannab an loolu day diis tajannab an ñaari sukun dañuy tase fi si baa bi boo ne tajannab nga sukun baa bi nga ne tajannab nuun bi tamit nga sukun nga ne ko an nga ne tajannab an kon ñaari sukun ñooy tase fi ko moo tax sukun bu nekkoon si baa bi fii mu ne tajannab sukun boobu mu def ko fata mu ne tajannaba na tajannabanna ngeen bàyyi si xel loolu moo tax boo ko iraaw da nga naan tajannaba fiilul amri mabni ala sukun waaye muqaddaratun ala axirihi
mana min zuhuriha lu tax feeñul mooy istigaalu mahallin parce que place bi dafa am istigaalu mahallin bi fatil aaridin bi fatil aarid am na fata bu fi dugg fata boobu nag pour lan la liltiqaa saakinayni parce que ñaari sukun ñoo fi tase moo tax mu ne liltiqaa saakinayni léegi boo paree nga ne wa fa'il damirun wujuban taqdiruhu anta fa'il bi anta la wa fa'il damirun mustatir wujuban taqdiruhu anta yow laay waxal léegi almizah moom mooy nekk maf'ulun bihi nuun bi awoon nuun tawkiid kese ngay wax nuun bi bul wax fa'il de nuun bi mooy nekk nuunu tawkiid ngay wax nuun tawkiid saqila nuun wa nuunu tawkiid saqila ngay wax léegi almizah moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun almizah maf'ulun bihi mansubun kasira mu nekk naatu waaw naatu mansubun lii mooy iraab tajannabanna almizah kasira ma baamtuwaat ko tajannaba fiilul amri mabni ala sukun ngay wax tajannaba fiilul amri mabni ala sukun muqaddaratun ala axirihi manaa min zuhuriha istigaalul mahallin bi fati aaridin liltiqaa'i saakinayn wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta wa nuunu tawkiid saqil almizaaha maf'ulun bihi mansubun kasira mooy nekk naatu wa naatu mansubun fii tamit noonu la asiranna ixwaanaka bil ma'ruf boo ko iraab asiranna fiilul amri mabni ala sukun ngay wax fiilul amri mabni ala sukun muqaddaratun ala axirihi manaa min zuhuriha istigaalul mahallin bi fathil aaridin liltiqaa'i saakinayni wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta wa nuunun tawkiid saqila wa nuunu tawkiid saqila ixwaanaka maf'ulun bihi mansubun ixwaana mudaaf wal kaaf mudaafun ilayhi mabni ala al-fathi fi mahallil jarri bil ma'ruufi al-baa harfu jarrin al-ma'ruufi jaar majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zaahiratun fi aaxirihi lii mooy iraabu tajannaban ak asiranna boo bind si benn rek boo si bindee benn rek ñett yi si des yëpp noonu la bii tamit noonu la uxrujanna boo ko iraab da nga naan uxruja fiilul amri mabni ala sukun muqaddaratun ala aaxirihi manaa min zuhuriha istigaalul mahallin bi fathil aaridin liltiqaa'i saakinayni wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta wannaa mooy nuuna rak bi wannaa nuunu tawkiid ngay wax wannaa wa nuunu tawkiid waaw ngay wax ilaa harfu jarrin alxuquuli jaara majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zaahiratun fi aaxirihi kon yaakaar naa ne comprendre ngeen lii loo leen comprendre rek neen ko bind si commentaire yi incha allah rabbi nañ leen tontu lii mooy fiilul amri boo xamante ne nuunu tawkiid bu si duggee nii mooy iraabam fii tamit iraab benn la bii tamit fiilul amri boo xamante ne nuunu tawkiid xafiif moo si dugg nga naan ihfazan ahda satiqi ahsinan ila nnaasi awqidan misbaaxaka gis nga fii day sukun nuun bi day sukun mais fii nuun bi day fata ngeen bàyyi ci xel day sidd pare fata waaw léegi boo xoolee fii lu ko wuuteeg nuunu niswat mooy nuunu niswat moom fata na mais amul sidd mais bii nuunu tawkiid saqil moom day sidd day fata ba pare am sidd gis nga tajannabanna day am sidd day fata ba pare am sidd mais bii nuunu niswat moom day fata rek du am sidd mais bii day am sidd day fata ba pare am sidd mais bii nag nuunam moom day sukun mooy nuunu tawkiid xafiif iraab bi moom ak bii benn lañ boo ko iraab da nga naan ihfazan fiilul amri mabni ala sukun muqaddaratun ala axirihi manaa min zuhuriha istigaalul mahallin bi fathil aaridin liltiqaa'i saakinayni lii mooy iraab bi léegi fii nag nuunu niswat moom mooy nekk wa nuunu niswat moom mooy nekk faa'il wa nuunu niswat moom mooy nekk faa'il mabni ala sukun fi mahalli rafi ngay wax wa nuunu niswat faa'il mabni ala sukun fi mahalli rafi waaw ahda moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun ahda mudaaf as-sadiq mudaafun ilayhi moom iraab bi ihfazanna ak bii yëpp benn la nuunu tawkiid fu mu nekk xafiif ak saqil seen iraab benn la boo ko iraab da nga naan ihfazan fiilul amri mabni ala sukun muqaddaratun ala axirihi manaa min zuhuriha istigaalul mahallin bi fati aaridin liltiqaa'i saakinayni wa nuunu tawkiid xafiif moom mooy nekk faa'il fii gis nga fii nuunu tawkiid xafiif moom mooy nekk faa'il wuuteeg nuunu tawkiid saqil fii nuunu tawkiid xafiif moom mooy nekk faa'il mabni ala sukun fi mahalli rafi ahda moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun ahda mudaaf as-sadiq mudaafun ilayhi ngeen bàyyi si xel bii tamit noonu la ahsinan ila nnaasi boo ko iraab na nga naan ahsinan fiilul amri mabni ala sukun muqaddaratun ala axirihi
منع من ظهورها استغلال محل بفتح الآرد لالتقاء الساكنين بفتح الآرد لالتقاء الساكنين بقولك ضربت نغنان في الماضي مبني على الفتح مقدرة على آخره منع من ظهورها استغلال محل بسكون آرد بسكون آرد ما في بفتح الآرد بفتح الآرد إحفاظا في الأمر مبني أحسنا والإحفاظا في الأمر مبني على السكون مقدرة على آخره منع من ظهورها استغلال محل بفتح الآرد لالتقاء الساكنين ونون النسوة نون التوكيد خفيف ونون التوكيد خفيف فاعل مبني على السكون في محل رفع إلى الناس موموينك جار مجرور إلى حرف جر الناس جار مجرور ين بايز خل بيتا من نون لا أوقدا مصباحك أوقدا فعل الأمر مبني على السكون مقدرة على آخره منع من ظهورها استغلال المحل بفتح الآرد لالتقاء الساكنين والنون نون التوكيد خفيف فاعل مبني على السكون في محل رفع مصباحك مصباح مفعول به منصوب مصباح مضاف والكاف مضاف إليه مبني على الفتح في محل جر kon leçon bi nag gudd na lool mais nag dañoo bëgg rek ngeen comprendre ko moo tax ñu jël suñu temps di ko baamtu pour ngeen comprendre ngeen mun kaa bind tamit parce que i'rab tamit buñ koy jàngalee nii te du ngeen ko bind loolu tamit amul solo foog ngeen koy bind di ko jàng kon xam naa fi la ñu yemale tey suñu leçon bi haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu